asalaamaaleykum chers téléspectateurs Diamant TV maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla bu baax a baax di baaluwaat bu baax a baax ci li nga xamante ne di jéggalu en tout cas ma am tey moom macha allah dama demoon si bërëb bu am solo ba di si kanam yi xam naa dinaa la wax ma demoon maa ngi ziar képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy ak koo mënti nekk ak ziar ci dëkk bi ak bu baax a baax nee naa saa may naa koy defee rek ku nekk dafay daal di doon fa ma yàlloo ma xaaj ko bakuma jox baagu ñëwee di ma dundal ma raar akuma ñëw ci yow na nga ko xam di ma waajal may naa ñu gën ko xam ci may mu na ñu ziar leen yéen ñëpp bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di ziar ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci ziar leen ñoom ñëpp bu baax a baax ñoom tam di leen seen wàccuwaay di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm ay ko ñu nee naa saa ba émission bi tàmbalee ñoom ñoo nekk si hôpitaux yi ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax ñoom tam di ñaan yàlla yal na yàlla fëgg seen bopp daal di delluwaat leen seen kanam njaboot si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ne aussi ñoom la caabi féete ginnaaw yi ñaan leen bu baax a baax yal na leen caabi féete kanam yàlla defal leen jàmm ñoom tam fa ñu nekk te bu ñu fa génnee yàlla bu ñu fa delluwaat si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziar bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu ñaan leen yàlla bu baax a baax yal na yàlla yeesal njëggal ak yërmande si ñoom yàlla xar leen àjjana si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi ziar bu baax a baax sama yaay Diop Gana Tabara ziar naa la bu baax a baax jolo sa wàccuwaay itam di la ñaanal yàlla may la gudd fan gu ànd ak wér nga toog ba fekkee suñu njëriñ ñun ñëpp te nga jëriñu ñu ba nga séddale dara sa ginnaaw ak ñëpp ñi nga xamante ne rek ñu ñuy suivre bu baax a baax suñu yaay yëpp ñu ngi leen ziar bu baax a baax nee naa damay nuyu aussi ñi nga xamante ne moom mooy GIE Adja Fatal maa ngi nuyu bu baax a baax ñoom ñëpp tekk si loxo Adja Fatal insar daal di koy tasaare ñoom tata daado ak ñoom taa xadi ñoom ñëpp ziar naa leen bu baax a baax ñu leen seen wàccuwaay comme tey dama xaw a am tuuti retard damay daal di jàll régie bu baaxee rek ñu daal di may jox sama premier clip ñu daal di dugg si safar gi nag léegi ñu ñëwaat léegi si plateau bi képp koo xamante ne bëgg nga participer ba retour da ngay woote 78 116 82 38 78 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone bi nga xamante ne ku si bëgg woote rek da nga si daal di woote rek daal di jàkkaarloo nga xamante ne moom mooy Mayna Show ay ci régie bu baaxee nga daal di may jox sama premier clip ñu daal di koy jël léegi ñëwaat si plateau bi mami nii loxo ba nu ma wayte ma xam ko mami nii loxo ba nu ma wayte ma xam ko mami nii loxo ba nu ma wayte ma xam ko mami nii loxo ba nu ma wayte ma xam ko akuma na batuma réer la fa ma yam loo ma xaaj ko mami nii loxo ba nu ma wayte ma xam ko akuma na batuma réer la fa ma yam loo ma xaaj ko mami nii loxo ba nu ma wayte ma xam ko bakuma coof baagu jeewee di ma dundal ma raar la mami nii loxo ba nu ma wayte ma xam ko akuma ñëw ci yow na nga ko xam di ma waajal te tuutul mami nii loxo ba nu ma wayte ma xam ko ak ki ma yor moo ma tam-tamal di ma aayo beyoo mami nii loxo ba nu ma wayte ma xam ko ak ki ma yor moo ma tam-tamal di ma aayo beyoo mami nii loxo ba nu ma wayte ma xam ko ak di ma door loote ba ma nelaw Serigne Saliou di yiwir na ma mami nii loxo ba nu ma wayte ma xam moo def may bég di bég le man ku ma neexul demal moo toog def may bég di bég le man ku ma neexul demal toog moo def may bég di bég le man ku ma neexul demal moo toog def may bég di bég le man ku ma neexul demal toog li ma yàlla defal sant rek ma du ma xaar ku naan ma nii nga koy defee lii la yàlla defal yey sant rek waaw waaw bul di xaar ku naan la ni nga koy defee li ma yàlla defal sant rek ma du ma xaar ku naan ma nii nga koy defee lii la yàlla defal yey sant rek waaw waaw bul di xaar ku naan la ni nga koy defee baatin weesuwul di seetlu fi nga toll méngale ko démb sant war na la lii la yàlla defal yey sant rek waaw waaw bul di xaar ku naan la ni nga koy defee démb metti woon na tey da neex na la xaw ma ku sant warul waaye bokkuma lii la yàlla defal waaye sant rek waaw waaw bul di xaar ku naan la ni nga koy defee Bambey laa juddoo jukkal leen war na la foofa laa yaroo jukkal leen
yàqee sama dund gi daal neex na ma te kenn du ko yàqee sama dund gi daal neex na ma te kenn du ko yàqee sama dund gi daal neex na ma te kenn du ko yàqee sama dund gi daal neex na ma te kenn du ko yàqee sama dund gi daal neex na ma te kenn du ko yàqee saan macha allah mi ngi noonu kooku nekkoon Pape Mboup lu mu si wax yëpp am na solo comme ni nga ko waxee rek dañuy daal di waajal li nga xamante ne moom mooy màggal Touba ba tax na dañ koy may képp koo xamante ne rek yaa ngi ci waajtaay yaa ngi safar parce que instant bi dëkk bi dañuy safar foo romb ñu oo la jox la kaasu café wala nga romb ñu jox la beñe ak kaasu café mbaa ngi di benn la ba nga kontaan comme ni ko tonton Lamine waxee woon démb rek incha allahu rabbi bu neexee yàlla nee naa ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa cité avion dañu daal dëgmal bés muy le 3 incha allah ñu defandoo ko ñoom ñëpp fële sa cité avion côté boulangerie lay fay defe naa foofu la ñu ngi ziar waa cité avion yëpp ñoom tam di leen jox seen wàccuwaay te damaa dukkat nag damaa dukkat te damaa jóge si bërëb bu am solo moo tax tey ma nekk tuuti en retard moo tax tey ma tardé damaa demoon si bërëb bu am solo tey damaa doxantu woon ba fi nga xamante ne moom mooy Masaalikul Jinaan fa laa jóge julli fa daal di fa ñaan samay soxla ñaan fa lépp lu baax mi ngi noonu ndax nee naa Serigne Touba loo ko ñaan lu nekk rek suñu borom dala koy daal di may rawatina da nga daal di koy jaale si nga xamante ne moom mooy Serigne Mountakha ki teg yàlla teg si jal bi ñu koy ñaanal moom tam mu baax a baax yàlla na yàlla guddal fanam may ko wér ak yaram bu oyof macha allah ndax sëñ boo xamante ne nii la ku meroon sax boo ko gisee da ngay ree ay ca dañuy daal di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Doos Paykun nee na salut maa ngi lay ziar bu baax a baax Mouxa Seck sama kal boobu maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis États-Unis moom tam Mouxa maa ngi lay ziar bu baax a baax di xaar paasu màggale yow tam il faut nga joxe paasu màggal ndax sa bàyyi laxaat baax na wala nga jox ma bàyyi laxaat rek ma daal di sol mi ngi noonu damay jaajëfal képp koo xamante ne actuellement toog nga duñu seetaan te boobu ba léegi rek yaa ngi toog di xaar li nga xamante ne moom mooy Mayna Show comme ni nga ko waxee nee naa dañuy waaj li nga xamante ne moom mooy màggal Touba dañuy ñaan yàlla rek yàlla nañu si yàlla yóbbu jàmm ak salaam si barke Seydina Mouhamed mais au passage damay daal di nuyu ki nga xamante ne moom laa àndaloon démb si plateau bi ñu koy wax Kiné Gueye madame Traoré maa ngi koy ziar bu baax a baax di ziar waa Medina yëpp Fass Colobane Gueule Tapée nee naa waa Yaraax waa Fass waa Yaraax waa benn tali waa ñaari tali ñoom ñëpp dañuy daal di suivre VDN bi ñoom ñëpp Sacré Cœur ñoom ñëpp dañuy suivre ak waa Almadi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax waa Ngor waa Yoff nee naa bàyyi ma kenn képp koo xamante ne rek yaa ngi jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Mayna Show maa ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di wax ne nag démb ñi nga xamante ne gañu woon fi ay tissu am na ñoo xamante ne ñoo nañ jël seen mbos boobu nag nekk guma plateau mais ñu si des incha allah dinañ leen xaar waaye rek bu soobee yàlla bu ñëwee rek daal di jël li ñu moom ay damay daal di dalal nag samay gan mais balaa boobu damaa bëgg ñu tegal ma fii ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa ATT ma daal di wax si ñoom lu baax ndax ñoom ñoo ànd ak Mayna Show di ko daal di gunge si émission bi ak nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom Global Textile damay daal di jàll léegi rek bu baaxee ñu jox ma ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa ATT ñu daal di wax si ñoom lu baax ndaxte defe naa ñoom ñooy agence voyage boo xamante ne bu mucc ayib la agence de voyage boo xamante ne boo ànd ak moom doo sonn doo tàyyi te doo jaaxle ndaxte dañ lay teg si très bonne condition daal di lay defal lépp li nga bëgg defe naa ne ñoom kese ñoo ko mën si nim réew mi ngi noonu waa ATT di waaj lu rëy muy li nga xamante ne moom mooy Fès si gàmmuwaat ba fële sa Maroc incha allahu rabbi képp koo xamante ne bëgg nga si dem rek dañuy daal di wax rek nga jël ki nga xamante ne moom mooy aéroport travel tour ñi nga xamante ne ñoom ñooy agence bi gën a baax si Sénégal loolu man maa ko wax agence bi gën a baax ci Sénégal moom mooy aéroport travel tour ndax moom ñoom boo ànd ak ñoom ci voyage sa xel dafay daal di dal ba pare lépp li nga bëgg rek dañ la koy defal ndaxte dañ la yóbbu Maroc ci 800000 nga dem gàmmu ji dem Marrakech dem Casablanca dem Fès te xam nga ne ku nekk xam ne déplacement bu nekk dafa ànd ak fay te ñoom dañ lay daal di yóbbu gratuitement ci foofu ba pare yóbbu la ci yeneen dëkk yi nga xamante ne dafay neige buñu paree yóbbu la fi nga xamante ne mooy xammaam ba fa ñuy defaree yaram dañ la fay yóbbu nga daal di defar sa yaram ba mu baax ñoom ñëpp rek ku ci bëgg rek da ngay daal di woote 77 104 67 57 nga daal di ànd ak ñoom fi nga xamante ne moom mooy gàmmuwaat wala nga woote 77 653 30 85 baa nga dugg ci seen page aéroport travel tour @gmail.com ngeen daal di am bépp information boo xamante ne soxla ngeen ko ci 800000 ngeen daal di dem Maroc defi ji li ma wax yëpp xam nga loolu dafa neex mi ngi nii xaama taxaw ne ngeen gis ko bu baax
mi ngi nii 800000 francs kese ngeen daal di dem Maroc dem si dëkk yi ñu leen wax defi seen shopping defi loolu leen bëgg macha allah ànd seeg waa ATT le 5 octobre la départ bi incha allah ngeen daal di ñibbisi li nga xamante ne moom mooy le 15 ñu daal di koy xaarandoo rek incha allah ndax nee naa leen hôtel 5 étoiles non si te hôtel 5 étoiles nga dem Maroc yóbbu hôtel 5 étoiles maa ngi koy rêvé nii non maa ngi koy rêvé nii damaa tiit xam nga sama tiitee yi laay def maa ngi koy rêvé nii laa koy rêvé pour ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa ATT incha allah képp koo xamante ne bëgg nga ko rek woote si numéro yooyu ñoom ñooy bu baax bi ay ci damay daal di jàll régie mu daal di ma tegal benn extrait Assane Fall le temps ko sama gani daal di ñëw ndax maa ngi leen doon wax boobu ba léegi ne leen incha allah rabbi coupe bi nga xamante ne zone 5 moo ko teg waa Wakaam gagné ko équipe bi nga gagné ñoo leen couverture woon jour match bañ a suba la match dem nañ jële ji leen dem nañ seen i koñ xool nañ ñi nga xamante ne ñoom lañ nekkee woon premier jour deuxième jour ñu daal di ànd ak ñoom fa nga xamante ne moom mooy kër prési ñu dem dugg mbir Mérina xool foofu yëpp daal di génn ànd ak ñoom fi nga xamante ne moom mooy stade ba yàlla def jàmm may leen coupe bi ñu daal di doo cité avion 2-0 ñu daal di félicité waat bu baax a baax waa cité avion ndax nee naa démérité wuñu macha allah ndax jour boobu match la ndaxte nee naa leen ku yàlla ne waaw rek waaw la yàlla bu nee waaw la kenn mënu si dara wax dëgg yàlla ku nekk ak sa bés kon nag bés boobu bésu Mérina la woon moo waral lii am mais dañ leen di félicité ñoom tam bu baax a baax félicité aussi joueurs yi nga xamante ne ñoo nekkoon Mérina ñoom ñëpp di joué ñu félicité leen bu baax a baax félicité aussi ki nga xamante ne moom mooy seen président muy Ablaye Gueye ñu koy ziyaaraale bu baax a baax au passage di ko jox wàccuwaayam di ñaan yàlla yaa defal leen jàmm ñoom ñëpp yàlla gën a doole jàmm fële sa Mérina ay ca régie bu baaxee rek nga daal di may jox loolu su ko defee rek ma daal di dalal sama gan ak sama coupe bi demagul si benn télé may ma loolu ba ma pare xaaral coupe bi demagul si benn télé coupe bi àggagul si benn télé c'est la première fois coupe bi génn ba mu ñëwee ba léegi génnagul mu ngi door a génn te Jamaa TV la ñëw ndax Jamaa ak or ñoo mën a ànd Aïcha bu baaxee rek ñu daal di may jox Assane Fall le temps que ma dalal ñi nga xamante ne moom mooy sama xarit yooyu indil ma coupe bi ma daal di teg fii sama coupe nag ñu daal di waxtaan foofa toj Aïcha bu baaxee nga daal di ma koy jox ñu dem seeti Assane Fall léegi ñëwaat si plateau bi. di nuyu képp ki nga xam ne mu ngi bàyyi xel seen site bi di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal tawfeex di am kontaante ci teew bi ngeen teew ci biir kër Global Textile. waaw loolu promo bi ñu ngi ko démarré depuis avant Korité parce que promo bi dañ koy démarré ma way borom jamono ñoo bëgg Serigne Saliou ku ne xam na ne Global ci ndimbal njaboot lay dox ci yërmandeewu liggéey lay dox pour jàppale borom kër yi ku ne xam na ne tabax day métti événement tabax amul ku ko dul yëg chrétien bi ak jullit bee si yam moo tax tout le temps dañuy mën a wàññi bagage yi wàññi def promo amoon nañ fi machine riche boo xam ne ñu ngi ko jaayee di siyaar 13000 mën nañ fi couette yi ñoo wàcce woon fii di ko jaayee benn couette bi 3500 couette ak njëgënaay drap di ngeen ko gis suñu image yi waaw après dañ leen ko wan suñu image yi amoon nañ ci machine riche yoo xam ne d'ici à 13000 wàcce woon nañu vax wàcce nañu voile fleurette voile coton soit fleurette soit crêpe lépp wàcce nañ ko ci biir Global machine riche wàcce nañ fi jesner noblesse bàyyiwuñ bi produit boo xalaat si tuuti rek boo ñëwee biir Global Textile fekk ko fi dañuy jaay yëre xew dañuy jaar yëre ngénte képp lu nga xam ne moo xewle cérémonie hôtesse loo xewle Global Textile da la koy assuré. dëgg la te dafa am benn brodé bu ma fi dégg dama mënul sax jàpp tur bi. Pirxa. waaw brodé Pirxa. brodé Pirxa. loolu doy na waa ndax man boo xoolee boo xoolee gars yi def na ba dafa manqué mais ñun duñ ko manqué duñ manqué bagage. parce que tout le temps dañuy sóoraale suñu clients yi nga xam ne amaguñ jot yu war a ñëw dañ leen di sóoraale. dañuy andi bagage tout le temps di ko wàccee ay promo chaque jour di ngeen ko gis ci seen image yi. waaw léegi nag li ma lay wax mooy que lan ngay wax say clientèle yi nga xamante ne instant bi tabaski bi gis nga boutique bi mu ngi fees del instant man mi aw ma sax temps toog di def émission yow sax amoo temps parce que ni mu demee moo tax ñi ñaa ngi taxaw lan ngay wax sa clientèle. waaw clients yi man aw ma seen fay ndax tey jii lu ma munti mel rek ñoom la lu ma munti doon rek ñoom la parce que dañuy mën a góorgóorlu ba bu ñëwee fii gis seen bopp ci li ñuy bëgg da ngay gis wallaahi da ngay gis client boo xam ne da jógee Casamance di jógee Rosso Ndar di jógee Louga di jógee Touba di jógee Thiès di jógee Kaolack di jógee ba ay Kokki jaay lu baax la waaw di jógee fu sori koo xam ne da ngay gis ku wër ba découragé moo tax mooy gën a insisté clients yi nañ bàyyi xel place du nekkul Colobane place yi mu ngi parcelle unité 12 mu ngi parcelle unité 12 en côté de la Sénélec bi parce que da ngay gis client bu gis publication gis produit mu neexo mu dem Colobane wala mu dem
HLM wala mu dem feneen yaakaar ne amu fa non non affaire yi fii la parcelle. dëgg la boo ñëwee biir global textile lépp loo mun di soxla si promo surtout góor ñi nga xam ne dañuy takk soxna bëgg soxla valise. dëgg la ñun dañ koy am. dimbale. valise yi. waaw valise yi day na waar. loolu lépp boo ñëwee day nooy nepp. dëgg la dañ si def promo def si xéwal jàpp si. parce que amuñ ñu ay jeunes lañ. dëgg la ay xale ñoo fi liggéey moo tax lu waaye soxla boo ñëwee si biir kër gi di nga ko fekk bu soobee yàlla. dëgg la kon daal maanaam nga joxaat ñu li nga xamante ne moom mooy numéro téléphone yi ba pare aussi bëgg naa nga leeral leen mooy que lépp lu fi nit jënd boo bëggee mën nañ la ko livrer ba fa nga nekk. waaw fii global textile rek ñun ñooy seul commerçant boo xam ne dañ lay jaay livrer la dañ lay jaay livrer la sa bagage sa doo fay fii rek la am ci biir place bi. bon bu fekkee da nga bëgg a ñëw ci global textile seet si waa global textile ñu ngi Parcelles unité 12 en côté de la Sénélec bi mook Sénélec bi ñoo dend boo jógee Camp Sapeur foo laa ci global textile ñu won la ko ngeen ñëw ñu ngi ci promo bi te ñu ngi ci préparation màggal Touba te incha allah dinañ andi yeneen matière dinañ andi yeneen bagage yoo xam ne yéen ñii di wàcc safar gi yéen ñii di def hôtesse di ngeen ci gis seen bopp te di ngeen am produit yu rare ci biir kër gi. macha allah numéro téléphone yi. numéro téléphone bi boo ñu bëggee jot dañuy woo boo ma woowee si 77 967 78 88 wala nga woo ma 193 35 35 di ñu jot bu soobee yàlla. incha allah waaw Aïcha bu ngi noonu mbokki téléspectateurs defe naa kontaan ngeen ndax tey gis ngeen nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom global textile nee naa la fii boo fi duggee lépp loo xamante ne soxla nga ko rek mu ngi fii noonu kooku nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom global textile daal di jàppale ki nga xamante ne moom mooy Soxna May man damaa tuddee sama bopp léegi Soxna May laa tudd mais dama see dolli Mbàkke pour mu gën a neex ndax màggal gaa gi ñëw Soxna May daa war a am ay addiya war a am lu ne macha allah si màggal gi damay daal di ziar Assane Fall bu baax a baax moom itam di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla na ko yàlla gën a dolli boutique bi di gën a bëri macha allah global textile ñu ak ñu koy amee fu nekk di ziar ki nga xamante ne moom mooy moom mooy Satouba moom itam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko remercier moom itam daal di wax Assane Fall que ne moom xale la ndaw la nekk yor ay boutique am yi nga xamante ne moom mooy global textile daal di jàppale nag Mayna borom Mayna show ba mu bari doole ndax tissu yi ngeen gis yëpp ñu ko fiy maye ñoom ñoo ko fi joxe moom Assane Fall te sonniwul taayiwul benn yoon saa bu ma commencé rek saa bu jeexee damay daal di jël jiwaat maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom tam di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal yàlla gën koo may mu saawaan baawaan ndax moom lu ma ko ñaanal rek du doy ndax borom baax la macha allah su ma koy wax sax sama xol dafay sedd Aïcha mu ngi noonu dañuy jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu mbokk internet yi comme ni ma leen ko waxee woon sànq si avant may génn fii ne woon naa leen ganañu seet si ganañu seet si walee ma gan gi tuuti rek ñu ñamal leen foofu tuuti rek après ñu ñëwaat gana ma seet si coupe bi nga xamante ne zone 5 ñoo ko tegoon mu nekkoon jongante bu rëy entre Cité Avion ak nga xamante ne moom mooy Mérina ñu daal di may indil coupe bi tey ndax ne woon naa leen incha allahu rabbi coupe bi lu demagum fenn Jama TV lay njëkk a jaar balaa muy dem feneen kon nag waxee naa ko noonu amee na noonu sante naa ko yàlla bu baax a baax ndaxte lu rëy la ndax final lu toll ni final ngeen daal di gàddu coupe bi daal di koy indi ma kontaan si loolu macha allah di leen ñaanal bu baax ñoom itam yal na leen jik ndam li nekk ay ndam yu baree bare waaye dama leen wax ne bu ñu tegetee Guy Soor moom nañ ko may mu jël final bi loolu moom ma nekk ñaan su ma mënee am benn micro foofu rek ngeen daal di ma koy jox ma am lu ndaw rek lu ma laaj nga xamante ne moom moo indi coupe bi Ablaye Gueye maa ngi lay ziar coupe bi ñëw na waaw ñëw na kontaan naa si Cheikh Sadibou Camara nee na ziar naa la lu bari may na mucc ak xewal ak tawféex incha allah ñu bokk ko ñun ñëpp Cheikh maa ngi ziar waa Camarène yëpp bàyyiwuma kenn ziar aussi madame Fatou Thiéré madame Camara ñu gën ko xam si Fatou Thiéré ñu ngi koy ziar moom tam bu baax a baax ziar waa Camarène yëpp kulim nag da ngay daal di juum mais Camarène ba mu dakk ziar naa ñëpp teg ko sa loxo yow Cheikh Sadibou di ziar aussi waa ñoom Pape Cheikh ñoom Ndoye Malick ñoom DJ Alou ñoom ñëpp ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy borom Touba ndax nee naa Touba bu jotee rek dañuy daal di ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy seen waa koñ dem yóbbu leen benn leen ba ñu kontaan macha allah dañ leen di ñaanal yàlla rek yàlla na mën-mën gi gën a yokku ndax su ko defee rek mu daal di neex ay ca bu benn micro baaxee rek ñu daal di ma koy joxal ki nga xamante ne moom mooy sama gan gi ndax moom dañoo indil lu rëy te ku indi lu rëy doo demee noonu il faut ñu daal di waxtaan ak yow tuuti si li nga xamante ne tey jii moom nga yëg waa Mérina defe naa kontaan nañ te defe naa fête bi ñu ngi koy waajal Ablaye nee na incha allah fête bi ñu ngi koy waajal si semaine bii wala semaine bi si topp di félicité waat encore une fois waa Cité Avion defe naa ne ñoom tamit danaa nekk seen bés muy neex
tey bésu Médina la dañ koy sante yàlla bu baax a baax di féliciter leen bu baax a baax ñoom tam féliciter ñi nga xamante ne ñoo fi indi coupe bi ndax yi joueurs yee koy def joueurs yi ñooy dem jongante daal di indi li nga xamante ne moom mooy coupe bi dañ leen di jaajëfal bu baax a baax mu xaa ñaanal naa la bu baax a baax li nga bëgg laa la ñaanal li nga bëgg rek laa la ñaanal macha allah ay ci ma daal di bàyyi sama gan gi moom tamit mu daal di présenté wu moom ma indi coupe bi nuyu naa la bu baax a baax mbaa yaa ngi si jaamu boo mën a yëkki micro bi tuuti nga xool sa caméra mbaa yaa ngi si jaamu ñoo bëgg Serigne Saliou naka waa Médina ñoo bëgg Serigne Saliou tey li mu indi rëy na de ñoo bëgg Serigne Saliou borom jurul lan ngeen yëg jour bi nga xamante ne jël ngeen ko ndax gis naa la si jour ba gis naa la lendemain dimbali ma ndax ma xam lu mu doon ñoo bëgg Serigne Saliou baadu yàlla fi ñëwoon ñoo bëgg Serigne Saliou teew fi tudd fi Serigne Saliou ñoo bëgg Serigne Saliou cant gi tey yaa ko waral ñoo bëgg Serigne Saliou yaa nekk sunu xol de yaa nu amal ñoo bëgg Serigne Saliou ki daal ay mayam ëpp na ñoo bëgg Serigne Saliou Bamba ne woon Isaa gi sama doom naa ni Ablaye Gueye loolu la wax nee naa ko il faut que tegee fii ko day dem bàyyi seen morom yi tam di ñam coupe bi du dëgg waaw affaire yi moom ku nekk ay ñam moom. waaw bu jotee rek dina yomb. bu jotee yomb mais boo leen fekkee da ngeen tegee gisoo final moom may leen ko dégg ngeen non gisoo dañoo amee bor. déedéet bor bi moom duñ ko fayantoo ndax maa ngi nii toog bor bi duñ ko fayantoo dañ koy baalante rek comme ça bu ko defee bor bi nekk beneen kii rek waaw kon baa ñu xool la si rek. kon baax na lan ngay wax ñi nga xamante ne jour boobu ñoo demoon supporter ji ak lan ngay wax aussi sa mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci avion ndax nee naa la Wakaam benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar ñun ñëpp benn lañu. waaw dama leen nuyu ñoom ñëpp rek. dama leen nuyu di leen sant bu baax. waaw di sant ay séeméer di sant quartier bi ñëpp. waaw ñi si jàpp ak ñi si jàppul ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax. dëgg la parce que nii la ko yàlla bëggee woon daal. dëgg la waaw affaire bi moom nii la fair play la daal. fair play la. tey da ngay am suba sa morom mooy am. dëgg la waaw daaw ci avion bi daf ñu gagné. dañoo fair play ñibbi si waat si jàmm. dëgg la kon ren tamit même chose la war a demee. dëgg la am benn bopp la kenn mënu ko xaar ñaar. waaw ñun ñëpp benn lañ. ñu koy santaat yàlla bu wér. macha allah te dégg naa bii passé bi ngeen doon feetu invité ngeen ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa cité avion ba ñu daal di ñëw ñoom bi ñuy feetu dañ leen invité woon yéen ngeen dem te bi yoon incha allah rabbi yéen itam yéen leen di xaar si fête bi ngeen dara def incha allah. waaw loolu mooy wane ne rek. Wakaam benn la. dëgg la waaw dëgg la. gaye nañ ñu invité ñu. ñun bu ñu bëggul woon dañ naan. dañuy toog. waaw bu fekkoon affaire bi daal dafa demee neneen. dañ naan duñu dem. dëgg la waaw mais dañoo dem bëgg ko ba mu neex. dëgg la waaw xam ne lépp fii la. dëgg la lépp Wakaam la. jàmm mooy lépp. dëgg la waaw ñun tamit même chose lañ koy defee bu soobee yàlla. dëgg la buñ ko organisé dinañ oo ñu fete ko ba mu neex. incha allah mu ngi noonu dañuy jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Ablaye Gueye man damay daal di jóg jëlal leen coupe bi daal di il faut ma téye coupe bi nag si ma catul nag dégg ngeen il faut ma téye coupe bi te yal naa ko téye nii coupe ASC bi ko doo wax ak mi ngi noonu coupe baa ngi nii li nga xamante ne ñoom waa zone 5 bi ñoo ko def trophée senior édition 2021-2022 affaire patronat de Wakaam l'ASC Médina vainqueur de l'édition 2022 de la Coupe de la zone 5 de Wakaam ay ta ngi noonu day nekk nii defe naa ne ku si nekk rek war nga see bég man dama doon bëgg am benn affaire bu may laaj parce que des fois dama naan gis ku gagné ñu bindal la fii affaire bi kon dañuy def ñaari plaque ci avion ak Médina bu ko defee ku ko gagné rek moom la ñuy defal affaire bi d'accord donc dañuy remercier bu baax a baax nga xamante ne moom mooy monsieur le maire Abdou Aziz Gueye moom itam macha allah mu def si lu am solo ndax nee naa la moom maire la boo xamante ne maire bu dal la maire bu ànd ak xale yi la maire xale yi la ndax xale yi ñoo ko bëgg bokk seen bopp daal di ko def seen maire ndax moom defe naa ne moom mooy Aziz bu sell bi ñoom ko ñëpp di woowee ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom tamit di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm gën ko may gudd fan may ko oyofte ba lu mu yenu yëpp mu antan ko si barke Seydina Muhammad ndax nee naa leen liggéeyal na def Wakaam te il faut que aussi ñun tam ñu daal di si jàpp ba mu def lu mu bëgg def ay te ñu ngi koy remercier bu baax a baax moom mi nga xamante ne yaa indi woon coupe bi tur bi naka la moom laa la fàtte Basiru voilà mi ngi noonu dama lay daal di bàyyi nga daal di def sa tàggatoo borom jàpp ndal xabbaan ak ndooka yaakaar di jaam yi ñëpp sant Serigne Saliou. Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Mbacké yaayoo jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Mbacké yaayoo jërëjëf li mu defal Serigne Béthio teewu koy borom jamono
jamono ku xool Serigne Saliou Touré yéemu ci borom jamono. Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf. waaw Aliou Sarr ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. mu defal Serigne Béthio teewu koy borom jamono ku gis Serigne Saliou Touré gën a gëm borom jamono. Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf. Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf. Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf. Boobu dama bëggoon sax mu fanaan ak man mais xam naa ne ay bopp bi ma waaye ak moom ndax dégg ndax boobu ba léegi coupe baa ngi wër coupe baa ngi wër maa ko soxla woon ñu jël ko rek daal di ma koy indi mais maa ngi leen remercier bu baax a baax ASC Mérina rek Ablaye Gueye nee na ASC Mérina rek dafa leer ASC Mérina rek parce que moom moo waral li nga xamante ne moom moo am damay daal di yëkkatiwaat coupe bi ndànk Ablaye yaa ngi may gis yëkkati naa ko ndànk am vraiment kay dama bëgg Ablaye gis ma dugal ma joxaat la coupe bi nii ndànk coupe bi daal laa bëgg déwén incha allah bu nawetaan amaatee ASC Diourbel daal di am ni yéen naa leen ko waaw dama am ñun de ci noonu maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax Bas di am contentement bu baax a baax dalal la ci émission ànd seeg li nga xamante ne moom mooy coupe bi zone 5 tegoon ñu si remercier waat bu baax a baax Aziz Gueye remercier waa zone 5 yëpp teg ko seen loxo président Ibra Wane di ko nuyuwaale bu baax a baax moom itam au passage damay daal di bàyyi régie bu baaxee rek ñu daal di jox benn clip ñu daal di koy bungee ki nga xamante ne moom mooy suñu gan di jaajëfal waa Mérina yëpp di wax ne kontaan nañ bu baax a baax si yéen ndax keroog ba ñu ñëwee gis nañ accueil bi ni mu demee woon macha allah ngeen yaatal ñu ba ñu mën a def suñu liggéey normal macha allah dañ leen di jaajëfal yéen ñëpp di leen wax rek incha allah ne leen fête bi bu amee rek bu ñu ko annoncé rek maay toog fii annoncé waale fête bi bu ko defee Wakaam gépp daal di ñëw fekkee li nga xamante ne moom mooy feetu coupe bi fi ñëwoon tey di wax ne nag képp ku ko bëggaat coupe bi rek oodeel rek ñu indil comme ñëw na fi ba pare garaaw mën na dem fu ko neex ay ca maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ay ca régie bu baaxee rek nga daal di may jox li nga xamante ne moom mooy clip bi may bungalee sama gan ñu daal di ñëwaat si plateau bi léegi tey ma way borom jamono ñoo bëgg Serigne Saliou. borom xaban borom lagan ñoo bëgg Serigne Saliou. tey ma bàkk waa ji fi gën ñoo bëgg Serigne Saliou. borom njurul borom li gën ñoo bëgg Serigne Saliou. Cheikh Saliou Mbacké lu mu doon ñoo bëgg Serigne ko xam Saliou. dimbali ma ndax ma xam lu mu doon ñoo bëgg Serigne Saliou. mbaadu yàlla fi ñëwoon ñoo bëgg Serigne teew Saliou. fi tudd fi Serigne Saliou ñoo bëgg Serigne Saliou. cant gi tey yaa ko waral ñoo bëgg Serigne yaa Saliou. nekk sunu xol de yaa nu amal ñoo bëgg Serigne Saliou. ki daal ay mayam ëpp na ñoo bëgg Serigne Saliou. Bamba ne woon Isaa ki sama dooma ñoo bëgg Serigne Saliou. sant leen Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou. sant naa Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou. tey ñu sant Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou. sant leen Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou. xolub jàmm ñi yaay ki ci sax ñoo bëgg Serigne yaa Saliou. nekk sunu xol te yaa nu amal ñoo bëgg Serigne Saliou. Serigne Saliou Mbacké loo doon ñoo bëgg Serigne ku ko xam Saliou. dimbali ma ndax ma xam lu mu doon ñoo bëgg Serigne Saliou. mbaatu yàlla fi ñëwoon ñoo bëgg Serigne Saliou. teew fi tudd fi Serigne Saliou ñoo bëgg Serigne Saliou. ki daal ay mayam ëpp na ñoo bëgg Serigne Saliou. Bamba ne woon Isaa ki sama dooma ñoo bëgg Serigne Saliou. sant leen Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou. sant naa Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou. tey ñu sant Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou. sant naa Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou. tey ñu sant Serigne Saliou moom mi nu may xewaloo moo tee ñu doon ay yéefaroo kenn du Serigne Saliou Mbacké est-ce que sant nañ la bu wér sant nañ la wér sant nañ la bu wér a wér ndax Serigne bu mel ni nga mel yombul mbaa sax Mbacké ma ne amul amul ci yow la ñuy yëgee ki nu moom Serigne Saliou Mbacké est-ce que bur yàlla ngi nii di moom Serigne Saliou Mbacké est-ce que fóot nga suñuy xol jàppandal suñuy mbir yaa tax ba yàlla dinu baal Serigne Saliou Mbacké jërëjëf Serigne Saliou Mbacké jërëjëf Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké jërëjëf Serigne Saliou Mbacké jërëjëf jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou borom jàpp ndal xabbaan ak ndookaa yaakaar di jaam yi ñëpp sant Serigne Saliou. Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Mbacké yaayoo jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Mbacké yaayoo jërëjëf. li mu defal Serigne Béthio teewu koy borom jamono ku xool Serigne Saliou Touré yéemu
jamono c'est Saliou Mbacké jërëjëf c'est Saliou Mbacké jërëjëf c'est Saliou Mbacké jërëjëf Mbacké yaay yow jërëjëf mu defal Serigne Béthio teewu koy borom jamono gis Serigne Saliou Touré gën a gëm borom jamono c'est Saliou Mbacké jërëjëf c'est Saliou Mbacké jërëjëf c'est Saliou Mbacké jërëjëf Mbacké yaay yow jërëjëf c'est Saliou Mbacké jërëjëf c'est Saliou Mbacké jërëjëf c'est Saliou Mbacké jërëjëf Mbacké yaay yow jërëjëf c'est Saliou Mbacké jërëjëf c'est Saliou Mbacké jërëjëf c'est Saliou Mbacké jërëjëf Mbacké yaay yow jërëjëf borom jàppandal jërëjëf borom ndoka jërëjëf borom daara njurul jërëjëf Mbacké yaay yow jërëjëf allo Saliou Mbacké jërëjëf c'est Saliou Mbacké allo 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 oui salaamaaleykum. ça va bien. Ablaye Gueye Ablaye président naka mu yaa ngi président de l'ASC Merina ayca bu ñu noonu koo koy borom coupe bu jógee léegi. waaw di kontaan ci émission bi dëgg la macha allah maa ngi lay jaajëfal waaw bu baax. soo doon di la félicité parce que dimbali quoi ñëwuñu defal ñu couverture dëgg la daal dafa ñu ndimbal yàlla may ñu coupe bi quoi dëgg la macha allah. ñëpp ñu delloo ko sant ko yaay suñu joojo macha allah waay lépp yow la. xaadim lépp yow ndax ma ko waxee bu ma la ko waxee tegoo si baar bu la neexoon ne ma mënul ne. non loolu ñëw coupe bi day ñëw incha allah mi ngi noonu incha allah yàlla baax na maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. waaw maa ngi lay fay bu baax a baax a baax lan ngay wax waa Merina. waaw di gërëm waa Merina ñëpp ñu jàpp si match bi di gërëm waa Merina ñëpp grand koñ bi ñu jàpp si match bi dëgg la match bi métti woon na lool Dëgg la ñu torop. sant yàlla bu baax a baax a baax waaw dëgg la mu ngi noonu maa ngi nuyu waale au passage Ali Sarr. waaw Ali Sarr à l'aise waaw dëgg la maa ngi koy nuyu bu baax a baax. di la remercier bu baax a baax ndax mënoon nga maa bañ a indil coupe bi defe naa maa ko njëkk a jël de ah. waaw yaa ma njëkk a jël waaw moo njëkk a génn defe naa coupe bi mu ngi door a génn dem si télé fii la njëkk a ñëw. waaw si télé boobu la njëkk a ñëw waaw mu ngi noonu kon jeex na day daajal la incha allah. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a waaw di baax. ñaan yàlla indi coupe départemental bi foofu tamit incha allah bu neexee yàlla dina ñëw. incha allah non dina ñëw loolu moom bu leen ko sax xalaat incha allah. waaw ndax Wakaam gépp war a nekk seen ginnaaw ndaxte yéen ñu représenté. waaw ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di kontaan si waa Merina yëpp macha allah. waaw di souhaité bon màggal a ñi nga xam ne ñu ngi waajal màggal bi dëgg la waaw ñu màggal kese jàmm ak salaam dëgg la incha allah. waaw yàlla nañu ko màggal ak jàmm ak salaam ñu amiin ngi dem ak jàmm ñu wax jàmm amiin yaa rabbi amiin yàlla nangul leen seen màggal amiin yaa rabbi amiin incha allah ñu ngi nuyu sa waa kër yëpp nuyu say madame nuyu sa famille yëpp macha allah. waaw bàyyi ñu kenn waaw di nuyu waa Europe tamit ñun jàpp nañ waa Europe waaw match bu baax a baax a baax dëgg la macha allah. waaw yow yaa baax rek moo tax. waaw noonu mais ñu ngi lay ñaan bu baax a baax yow tamit Merina macha allah yàlla na yàlla na gërëm yàgg nekk sa ginnaaw. waa géej Wakaam tamit maa leen di gërëm bu baax a baax waa mbaar mi dëgg am la nañ waa bu baax géej li ma wax Wakaam dëgg la macha allah. waaw mbaar mi am nañ seen wàll si match bi ni si def dëgg la macha allah. dëgg la ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di am contentement bu baax si dugub bi. ok merci jërëjëf merci beaucoup waaw kay ñoo ko bokk nuyu ma waa Merina yëpp. waaw ñu ngi ko dégg incha allah macha allah. ayca mu ngi noonu nee naa képp koo xamante ne day woote rek il faut ñu dagg suñu clip ndaxte ñoom ñoo tax ñu émission li ñu bëgg rek ñun moom la ñuy def dañ koy ñaanal moom Ablaye Gueye yàlla gën ko dolli jàmm yàlla guddal fanam yàlla def yàlla na yàgg yore Merina te defe naa yore gu mu ko yore ba léegi gis ngeen li nga xamante ne moom mooy wërsëg gi fii fël ndax nee naa c'est la bii passé nawetaan yi la passé ñoom ñoo jëloon coupe bi bii passé ni lañ ko jëlu cité avion daal di koy jël ñu daal di dellu siwaat jëlaat ko dañuy ñaanal bu baax a baax yàlla na ndam li yàgg seen loxo mais nag buñu dagatee gisoo nañu ko may rek maa leen ko ñaan ay ngi daal di delluwaat si njógu affaire bi léegi te daal di ñëwaat ki nu moom Serigne Saliou Mbacké bur yàlla ngi nii di moom Serigne Saliou Mbacké fóot nga suñuy xol jàppandal suñuy mbir yaa tax ba yàlla dinu baal Serigne Saliou Mbacké jërëjëf Serigne Saliou Mbacké jërëjëf Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké jërëjëf Serigne Saliou Mbacké jërëjëf jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou borom jàpp ndal xabbaan ak ndookaa yaakaari jaam yi ñëpp sant Serigne Saliou Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf Mbacké yaayoo jërëjëf c'est Saliou Mbacké jërëjëf c'est Saliou Mbacké jërëjëf c'est Saliou Mbacké jërëjëf Mbacké yaayoo jërëjëf li mu defal Serigne Béthio teewu koy borom jamono ku xool Serigne Saliou Touré yéemu ci borom jamono c'est Saliou Mbacké jërëjëf c'est Saliou Mbacké jërëjëf c'est Saliou Mbacké jërëjëf Mbacké yaayoo jërëjëf li mu defal Serigne Béthio teewu koy borom jamono ku gis Serigne Saliou Touré gën a gëm borom jamono c'est Saliou Mbacké jërëjëf c'est Saliou Mbacké jërëjëf c'est Saliou Mbacké jërëjëf Mbacké yaayoo jërëjëf c'est Saliou Mbacké jërëjëf
c'est Salim Mbacké jërëjëf c'est Salim Mbacké jërëjëf Mbacké yaayoo jërëjëf mu defal Serigne Béthio teew koy borom jamono ku xool Serigne Saliou Touré yéemu ci borom jamono c'est Salim Mbacké jërëjëf c'est Salim Mbacké jërëjëf c'est Salim Mbacké jërëjëf Mbacké yaayoo jërëjëf bu yàlla moo kooku nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Ndiogou Afia ñu koy nuyu baax a baax di ko ziyaar moom tam di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla safaru jàmm màggalu jàmm ndaxte ñoom dañoo bokk ñoom itam si njabootu Serigne Touba ñu ngi ñaanal njaboot gépp ndëkk rawatina ki nga xamante ne moom la fi yàlla teg muy Serigne Mountakha Mbacké borom réeju neex yi ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla na yàlla gën a guddal fanam ndaxte ñaan du doy ndaxte moom macha allah war nañ ko di ñaan la fu ñu toll ndaxte defe naa ne bu mu fi ñëwee yàggul dara fële sa Masaalikul Jinaan fi ma demoon tey c'est la première fois Masaalikul Jinaan mu ubbee ba léegi ma ngi fay doo dem tey xëy na tey la ma fa yàlla yóbbu man daal dafay dugg yëg fa mbégte bu baax a baax yëg fa seddu guy daal di ñaan samay soxla yëpp te damay ñaan yàlla lépp li ma fa ñaan yàlla na ko suñu borom nangu yàlla gën a def Sénégal jàmm yàlla may képp koo xamante ne rek yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah yàlla defal la jàmm bu baax a baax rawatina aussi ñi nga xamante ne ñoom suñu mbokk chrétien yi nee naa duñ fàtte kenn ñu buñ demee di ñaan rek duñu ñaan fii bàyyi fee dañuy ñaanal ñëpp yàlla def jàmm bu baax a baax gën a yokku lépp képp koo xamante ne yaa ngi si liggéey rek yàlla na ko suñu borom gën a yokkal yàlla taxaw seen njaboot yàggal fi suñuy wayjur bu baax a baax ndax loolu am na solo ndaxte ñaan boo koy ñaan da ngay daal di généraliser mais boo ko yemalee sa bopp rek amaana doo si jot moo tax ñu ne booy ñaan booy la ñëpp ëmb ndaxte boo ne yow kese day yeex foog ngay boole ñëpp ay je compté maa ngi koy ziar baax a baax di ziar aussi Baye Serigne Baye Gaydel Lo mu ngi fële ba cité avion maa ngi koy ziar baax a baax ziar aussi suñu yaay Adja Yandaye Diagne moom itam maa ngi koy ziar baax a baax mu ngi ba cité avion moom itamit ma ziar ko ziar Dramé kaa ngi soose mu ngi fii si ñaay bi jege Ablaye Gueye lool ñu ngi koy ziar baax a baax Dramé kaa ngi soose nuyu ñoom Maguette Diagne ñoom ñëpp fàttewuñu leen ñoom tam ñu leen ziar baax a baax nuyu waa piscine olympique yëpp teg ko si loxo Ami Diouf ñu ngi koy ziar moom tam bu baax a baax di ko jox wàccu waayam di ko ñaanal yaa defal ko jàmm ak si nga xamante ne ñoom ñooy suñu mbokk internet yi nee naa sama ami Facebook yi aussi ñoom tam awma seen fay ndaxte si ni ñuy seetaane émission bi noonu lañ koy daal di partagé dama leen di jaajëfal bu baax a baax ñoom ñëpp di leen jox seen wàcc waay di ñaanal ñëpp jàmm ndax dañoo jëm si li nga xamante ne moom mooy safar te safar bu ñu ko waxee wax ay berne safar bu ñu ko waxee lu nekk xaj na si ñi nga xamante ne ñoo ngi koy wàcc ak fu ñu mënti nekk rek nee naa télévision Jama TV yamul Wakaam kese dafa wër àdduna il faut que ñun ñëpp ñu bàyyi si xel bu baax a baax que ne waa Pikine maa ngi leen di nuyu bu baax a baax waa Yëmbal maa ngi leen di nuyu bu baax a baax waa Richard Toll waa benn tali ñaari tali Parcelles Assainies 1 ba 26 bàyyiwuma kenn ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ndaxte ak waa HLM HLM fii ñu leen di nuyu ñoom tam bu baax a baax ndax des fois da ngeen dégg si biir émission yi ñi nga xamante ne ñoom ñooy woote nekk hors de Wakaam ndax nee naa télé bi Wakaam kese moomu ko génn na àdduna bi yëpp damay ziar bu baax a baax tonton Malick Ndoye fële sa États-Unis moom tam maa ngi koy ziar bu baax a baax di ziar Babou Ndoye ñoom Mamadou Diagne ñoom Pesa ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax Pesa borom lew na Papa Gueye prési Papa Gueye prési borom guy gi maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tam di ko jox wàcc waayam di wax ne Papa Gueye mu ngi waaj lu am solo te lu am solo loolu ku mu koy àndal mooy télévision Jama TV incha allahu rabbi bu neexee yàlla moom tam ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ko ñaanal li mu sumb nii yàlla eggali ko ak jàmm ak salaam ñu ànd si ak jàmm ak salaam mu gis si bopp bu baax a baax comme ni si waa Mérina gisee seen bopp ndaxte nee naa Jama TV ku mu àndal ku ne rek jàmm rek ngay am incha allahu rabbi defe naa loolu am na solo dañuy ñaanal ñëpp rek képp koo xamante ne rek yaa ngi jàkkaarloo télévision bi ñu lay jaajëfal bu baax a baax di nuyu waa Yoff Aïcha mi ngi noonu damay nuyu waa Yoff ziar aussi waa GIE Adja Fatal Insa ñu ngi leen ziar bu baax a baax GIE Adja Fatal Insa ñoom ñëpp ñu ngi nuyu Adja Dado ñoom Tata Khady ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn ki nga xamante ne moom mooy secrétaire bi président bi ak ki secrétaire nu mu tudd ki yor kii bi nu mu tudd intérêt yi ñoom ñëpp ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn ku lim da ngay daal di juum en tout cas GIE Adja Fatal fii cité assemblée cité ASECNA ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax nuyu waale aussi waa cité assemblée Tata Mimi Touré borom délégué cité assemblée moom tam dañ koy nuyu Adja Fatal instant ak seen GIE bi yëpp képp koo xamante ne yaa ngi si biir rek ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di la ziar di la jox sa wàccu waaye ndax ñoom macha allah émission bi dañ koy suivre te dañuy ñaan ba bëgg dee lépp nee naa leen lépp loo xamante ne ñaanal ngeen
leen ma ko rek yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp loolu luñ bëgg si man rek yàlla na am te yàlla buñ séddale dara si ginnaaw kenn ndax loolu la ñuy ñaan yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad damay dawante heure bi ndax tey damaa xaw a retard damay daal di daw léegi jël ki nga xamante ne moom mooy Mouhamed Niang bu Serigne Saliou dañuy laaj sama problème Mouhamed Niang lan la jàmm ak salaam Mouhamed Niang sama xarit la man nee naa bu ma koy bëgg boobu nekkuma sax animatrice yàlla xam na ko ba may bëgg Serigne Mouhamed Niang boobu nekk guma li ma nekk te li ma nekk du tax tey ma daal di bàyyi dama koy jaajëfal bu baax a baax di daal di jël Mouhamed Niang bi Samina Asar bi may ko képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre suñu mbokk internet yi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk extérieur ñoom muxaa ñoom ñëpp may nañ leen képp koo xamante ne rek taalibe Serigne Touba nga di waaj li nga xamante ne moom mooy safar gi may nañ la ko may ko aussi ki nga xamante ne moom mooy jëwriñ Lamine Sarr may ki nga xamante ne aussi moo fi woote woon démb tonton Ablaye félicité avion ñu leen di ziar ñoom ñëpp di waajal ñoom tamit si li nga xamante ne moom mooy seen safar ay ñu daal di jël Mouhamed Niang ma may ko suñu waa koñ waa Guy Soor may naa ko ñëpp ñoom Cheikh Aji teg naa ko sa loxo nga daal di ma koy partagé gi soo gépp ñoom Kumba ak ñoom Sita ñoom ñëpp may naa leen ko acca bu baaxee rek nga jox ma Mouhamed Niang bi ñu dem jëli ko léegi ñëwaat si plateau balaa heure bi di ñu fekk ay jooja waay xaadim bu yàlla moori woon kiiraay yi rek waaw ci ñëpp xam ni waaw yaay jooja waay xaadim bu yàlla muuri woon kiiraay yi rek jàmm ñëpp xam ni yaay jooja waay xaadim bu yàlla moori woon kiiraay yi rek waaw ci ñëpp xam ni waaw yaay jooja waay xaadim baxtu kaw ni laa xoonay mbiram ngir tudd xaadim bis booba ñeel jëmmam bu yàlla moori woon kiiraay yi rek waaw ci ñëpp xam ni waaw yaay jooja waay xaadim yàlla xarañ defam sut nay xalam cey nu ko neex mel mooy leer ga feeñ maaram bu yàlla moori woon kiiraay yi rek waaw ci ñëpp xam ni waaw yaay jooja waay xaadim ku teewe aadama ak yoonam wu njëkk xam nga dogal yi soppil nu yaay loola bu yàlla moori woon kiiraay yi rek waaw ci ñëpp xam ni waaw yaay jooja waay xaadim iblis soril Ahmadu Mbakke yàlla jegel ci sunu waaji pour yàlla yaa fa sëñ xaadim defal nu lee Moodu Mbakke iblis soril Moodu Mbakke yàlla jege ci sunu waaji bu yàlla yaa fa seen xaadim defal nu lee Moodu Mbakke jariñ defal Ahmadu Mbakke sa mbég fulal ci sunu waaji sadiq bu leer ya fees yaaram nga may nu lee Moodu Mbakke iblis soril Moodu Mbakke yàlla jege ci sunu waaji bu yàlla yaa fa seen xaadim defal nu lee waaw Mbakke min sa ndigal Ahmadu Mbakke mi sa ngërëm ci sunu waaji magal gi gàmmu geeg njàngum xasiida yee Moodu Mbakke iblis soril Ahmadu Mbakke yàlla jege mooy sunu baay bu yàlla yaa fa seen xaadim defal nu lee gaañi fobu leen waaw safar gi door nañu bégalee gaañi fobu leen waaw safar gi door nañu bégalee gaañi fobu leen Waaw. safar gi door nañu bégalee gaañi fobu leen waaw safar gi door nañu bégalee mbégte mi na fës Waaw. dëkke sa ree neex ñu tàmbalee gaañi fobu leen waaw safar gi door nañu bégalee baal ma jégal naa la nanu la ngoo jëm ci bis bee gaañi fobu leen Waaw. safar gi door nañu bégalee ale taarix ba mooy ama jesisin at ma dem ba ma dem ba xaritu yow ma sabti sa mi nasar nasar. mi xidmati muxtaari sari safar weeru jant la gaañi fobu leen waaw safar gi door nañu bégalee jaayante ka waral njëgam la moo jur sa jàmm jee gaañi fobu leen waaw safar gi door nañu bégalee waaw dem gi cant la Waaw. dellu si gi ndol li cant la gaañi fobu leen safar gi door nañu bégalee weer wi lañu daan wala na toom yoon ko ful ko bis mu toog di xaar yàlla ni ko jeex na nattu yi santal ma sant la li le waral baatu magal gee
màggal gi ñun la war jëf ji ñun la ñeel ginaar gi leem ak nag la màggal gi ñun la war jëf ji ñun la ñeel ginaar gi leem ak nag la kuy ñooñoom soññikul bis bi nu muccal te yegg ëllëg sunu waaji yoonam wenn yombal mbir cëri jafe woon la seddale ñi ko gëm tay jaam ñee ko jaraloon dem at yi ca Gabon ba Gànnaar kiiti nun ñepp nanguk Ismaila gaa tax Ibrahima na toom nga jur feet ca ñoñom ya bis bi rek lañu am moo gën ci murit tabaski waat lañu daa wax ndax murit bi texem màggal la jëfal ko loo mënul dégg gaa ngi def ci it li nga man rendil te sa taalaale neex berne gaa ngi naan gi lépp na doy nay serlu te jël kafek meew lépp nay fu yor yor gi ndeke la sañsel ba mu yiw nga taj añ joxe doom ya kuy way na nga ko may kuy jàng nga teral nde bis bi bisu feet la gan ñi ñepp na bég bul xeej ak i seen amul njaay kumbalaak sëy genn néeg yi dalal mat la ventilo kilin ndox bu mu manqué yàlla ñepp di tal fekkee gën a man ku ñëw rombu morom yàlla ñepp di tal fekkee gën a man ku ñëw rombu morom ayca macha allah ki nga xamante ne moom mooy Mouhamed Niang bu Serigne Saliou moom tam dañ koy ziyaar bu baax a baax di ko ñaanal yàlla gën a wér baatam ndax moom àddunaa ko soxla moom Mouhamed Niang macha allah ndax ñëpp ko boole sopp ndax dafa neex a sopp ndax dafa woyof macha allah moom Mouhamed Niang dañ koy ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla na ko yàlla dimbali ba mu yegg fu mu bëgg yegg ndax sagu murit la Mouhamed Niang wax dëgg yàlla sagu murit la macha allah ndax fu mu taxaw fu ne rek ñëpp koy daal di naw ndax melokaanam ndax dalam ndax ak teeyam ndax boo ko gisee rek moom ay bëñam ngay njëkk gis macha allah max moomayam dañoo mën a ree ay ca bi ngi noonu dama fi daal di am gan moom itam bu daal di ñëw jël si li nga xamante ne moom la fi am muy tusim bi mu ko joxoon démb mu jógee ba ñaari tali su ma juumun dama koy daal di bàyyi moom itam mu ñëw ndànk mu daal di koy jox li nga xamante ne moom mooy tusim incha allah rabbi nay insister aussi di woote chaque jour parce que lundi prochain incha allah dinaa commencé joxe li nga xamante ne moom mooy paasu màggali incha allah rabbi dinaa joxe li nga xamante ne moom mooy paasu màggal dañuy daal di wax ñëpp rek que ne ku si woote rek ku nekk rek na daal di insister ndax lundi prochain incha allah di ngeen am li nga xamante ne moom mooy seen paasu màggal mais ku ma si jox tissu rek dama lay daal di jox nga daal di koy yóbbu marché Wakaam jox ko grand Azo Faye baa nga jox ko ki nga xamante ne moom mooy mbay boo ko joxee rek incha allah dina ko daal di ñëw ba mu rafet man ku ma jox tissu du ma la bàyyi nga dem dama lay jox ba pare jox la ko la koy ñëwal xanaa loolu neex na damay bàyyi sama gan moom tam mu daal di yegg si exil macha allah ayca maa ngi lay ziyaar bu baax a baax mbaa yaa ngi si jàmm ñaari tali wala benn tali ñaari tali maa ngi lay ziyaar bu baax a baax am naa mbégte bu baax ak contentement si teew bi dëgg la ma émission bi moom da nga koy suivre foo toll dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la 19h kon yow jàpp nga heure bi kay yow fidèle nga kon macha allah maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax yow yaa ne woon sa soxna nga koy jox wala keneen ki la yow la yow la waaw kay léegi man dama lay yëkkati tissu bi daal di koy jox sa soxna léegi nag dama lay daal di bàyyi nga daal di dem marché Wakaam boo fa taxawee boo laajtee grand Azo Faye rek dinañ la yóbbu ba foofu nga ne ko ki di liggéey télé bi moo ma ko jox pour nga ñëw ko sama soxna rek dina ko daal di ñëw ba mu rafet wala bu mel ne bu fekkee mën nga ma xaar na ne tuuti rek buñ paree rek ñu daal di ànd foofu comme ça nga daal di ko jox incha allah kontaan naa bu baax a baax dëgg la ñu ngi lay jaajëfal bu baax merci beaucoup ayca mbégte laa am ak contentement bu baax a baax nee naa Assane Fall borom Global Textile day daal di teral ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy woote ma daal di jékki léegi si ligne bi allo allo. allo asalaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw kii seen télé bi nii laajte
mais xamuma exactement fan la. Aïcha kon waxalaa ki si suuf waxalaa ki si suuf Aïcha mu ngi noonu moom nee na télé bi lay laajte xamul fan la dañuy daal di bàyyi rek ki nga xamante ne moo nekk si suuf rek mu daal di koy teetal fan la Marifa Ndoye macha allah sa kaw sa kanam fierté famille Aïta Ciss Mari maa ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàcc waaye di nuyu waa Yoff yëpp bàyyi ma kenn nuyu ñoom ta ak Caba sa yaay nuyu aussi ñoom taan Tabara ñoom ñëpp ñoom Tafa Samba ak sa rakk jooju nga xamante ne ñu sa kër ga nee naa képp koo xamante ne si famille ba nga bokk rek nuyu naa la bu baax a baax nekk sa Yoff ma daal di yëkkati nuyoo bi jox la ko yow bi nga xamante ne yaa dugg ma daal di ma koy partagé joxal ma ko famille bi ne leen man maa leen ko jox délicace leen ko bu baax a baax ñoom ñëpp ndax nit ki amul ko du mbokkam ndax ni pëlëfata di wax naan nee na ko bandum macha allah yaa dañoo defal jàmm dañuy ñaan yàlla rek famille bi gën a suudewu yàlla defal ñu jàmm bu baax a baax Aïcha mu ngi noonu defe naa ne heure bi léegi mu jot damay daal di bàyyi waat régie bu baaxee rek mu daal di ma joxaat ki nga xamante ne moom moo topp ci Mouhamed Niang Alioune Badara laa bëgg Alioune Badara bu ma nee ñëw nga jox ma Alioune Badara mu may ko compte mi nga xamante ne moo ko fi ñaan démb may ko képp koo xamante ne aussi yaa ngi suivre actuellement may ko aussi suñu mbokki internet yi ndax nee naa ñoom lépp ñoom la ndax dañuy toog jël seen téléphone di seetaan en même temps di daal di commenter ziar naa ñëpp jox ñëpp seen wàcc waay ay Alioune Badara bu baaxee rek nga daal di ma koy jox ñu jël ko léegi te ñëwaat si plateau bi Amee
macha allah ayca mi ngi noonu ki nga xamante ne moom mooy Alioune Badara ñu may ko bu baax a baax Adama Konté ñu ngi koy may bu baax a baax moom itam ndax boobu ba léegi mu ngi ñuy ñaan li nga xamante ne moom mooy Alioune Badara ñu ngi ko koy jox bu baax a baax di ñëwaat suñu mbokk internet yi nee na kii nee na Marifa c'est tata Adji Thiaba depuis Yoff moom tam maa ngi koy ziar bu baax a baax di ziar Tan Fa Samba di kontaan bu baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy commentaire yi nuyu naa waa kër ga yëpp bàyyuma kenn daal di ko teg sa loxo ki fépp foo xamante ne rek famille mbokkum fa sa Yoff teg naa ko sa loxo nga daal di ma koy tasaare damay naa ko ñëpp bàyyuma kenn moom tam nee na non kontaan naa si yow dara jomb la bonne continuation dina baax macha allah incha allah bu neexee yàlla yéen boo leen ñaanee rek dafay daal ndax samay yaay ngeen wala samay maam samay maam lañ ñoom samay maam lañ macha allah de la part de tata Adji Thiaba Ndoye maa ngi koy ziar baax a baax di ziar waa Ndoye ni Yoff yëpp bàyyi ma kenn ñoom it Tan Fa Thiaw maa ngi koy ziar bu baax a baax Thiaw yow dangaa war a dund ndax si dund am na njariñ ni ñoom tata ko du jéen ñoom tata ware ñoom ñëpp tata getu bàyyi ñu kenn képp koo xamante ne rek yaa ngi Yoff may ko aussi tonton Mouhamed maa ngi koy may bu baax a baax sama maam jooju nga xam sama maam bu ndaw maam bu ndaw léegi ba ngay dégg mais man maam bu ndaw laa koy wax ndax mu ngi jël sama 175 fayagu ma ko ba léegi waaw kay fanweeri ak juróom la 175 moom la jël noonu si weccat keroog fayu ma ko ba tey maa ngi koy ziar bu baax a baax ne woon naa ko dinaa la booy devant tous les quelqu'un maa ngi koy ziar di ziar ñëpp nuyu aussi koddu laay nee na dañ ko may koddu laay incha allah bu subaa bu neexee yàlla dinaa teg koddu laay te incha allah moom itam war na ñëw fii si plateau bi ndax waxtaan nañ incha allah rabbi boo nekk man sa doom laa xam naa dina gën a gaaw moom koddu laay ñu ngi koy ziarale bu baax a baax borom Yoff di nuyu aussi Mame Mbaye laay ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar ku si nekk rek ñu jox la sa wàccuwaay bu baax a baax nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Tante Bara Ndoye moom ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla moom tam yàlla guddal fanam ndax moom tam dundam am na njariñ bu baax a baax macha allah ay ci régie ban moo des foofu bëgguma yóbbu ay son bu jàmbur damay daal di def tàggoo bu tàggoo rek ba suba ak jàmm incha allah ngeen daal di amaat seen émission Mayna Show à même heure de 17h jusqu'à 19h incha allah tous les lundis ba lundi ba vendredi lundi du lundi au vendredi di ngeen am Mayna Show incha allah bu neexee yaa 17h ba 19h ñu daal di bégalante ndax safar la ñu wax te ku ne safar rek xam ne waajtaay Tuuba moo xew te incha allah rabbi dañuy ñaan yàlla bu baax a baax yàlla yóbbu ñu si ak jàmm salaam te Jama TV incha allah du fi des ginnaaw ndaxte fa waa TFM di samp la ñuy samp fa la ñuy taxaw fii matériel du fi des lépp la ñuy yóbbu direct ak lépp am incha allah ngeen daal di koy xaar rek xam ne di ngeen daal di kontaan damay jaajëfal bu baax a baax ñëpp ñi nga xamante ne jàppoon nañ si liggéey bu baax a baax nuyu caméraman yi ñoom ñëpp bàyyi ma kenn nuyu aussi Famara nuyu caméraman bi ma jàkkaarlool ay waay man kii kañ laa xam seeni tur Omar naka Mbay pël photo bu tudd Mbay de maa ngi koy door a gis moo tax mu jaaxal ma maa ngi remercier Mbay bu baax a baax remercier ñoom Omar ñoom Famara ñoom ñëpp remercier aussi Mara ndax moom tey dafa daw ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax jaajëfal aussi ki nga xamante ne moom moo nekkoon sa régie ba suñu employé boobu bu gàtta bi ñu ngi koy ziar bu baax a baax waxuma ko nag ñoom ñoo ko wax man dama si jaar rek ziar naa ñëpp ziar aussi ñi nga xamante ne ñoo nekkoon si Facebook bi di seetaan boole ko ak seen commentaire ziar naa leen bu baax a baax jaajëfal leen di leen jox di dage suba incha allah si seen beneen numéro Mayna Show ziar jaajëfal aussi sama ñaari sponsor yooyu di ATT ak Global Textile ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaan ñu fanaan jàmm ba suba incha allah